والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الإمام المجاهدين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، فأيها الإخوة المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي غنابي سنتي سوني بروم دي سانغبي صلوات الله وسلامه عليه ñi nuyu ñëpp di ziaré ñëpp di wala xté balé di ñaan suñu borom boy lu bal bo nangu ci barkel xolal kërim di la suñu jitaay ndan def rek pour fatalenté suñu mbiri diiné fatalenté njangalam yëneent bi am njangalem dong lu ñuy fatali wala ku wax waxam batay rek muy njangalem dong wala mudi alquran batay jangalem la ndax mom la yalla wakil alquran niko filil ko nit yi wa anzalna ilayka dhikra yutubayyin lin-nasi ma fi sudurihim waxal nit ci alquran kon mom mokoy firi tay nak nga tan ci ni yonent bi jangale ci mbokum julit ma julit ni wara bokko alquran jangale nako waye tibi leral nako fason leral budé nak waxna alquran dafa ni innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum wa taqullaha la'allakum turhamun surtu hujurat julit ñepp lay ay bok lañu ñom kep nak ñoy bok ku bokku ci ñom bokko ci ñom dong ñoy bokk ni ñom ni kon na ngeen defar seen digeunte fa fekke ñaar am nañu ak juyo ci kaddu wala ci wax wala ci jëf na ngeen leen defar te ngeen defar mbokk gi nak andil la ko ba yegal rabbana ko ba yegal waye defar bi nak yi na koy taxawé yewet bi def firi ko nak firi yu bare nu ne firé né ko misal comme tabax misal nako comme yaram ak fièvre metit nu ne wax nako ci bi may andi tay ben la ci ay misal sang bi ni al muslim aqul muslim la yaslimuhu wala yuslimu duko togn duko baye koy togn la yaslimuhu moy duko togn wala yuslimu duko baye kenn itam koy togn mu setan ko dede yonent bi neena man kana fi hajati akhi kana lahu lahu fi hajati yonent bi neena wa man satara musliman satarahu allah yawm al-qiyamah yonent bi neena من كرب او من فرج عن مسلم كربة فرج له عنه بها من كرب يوم الخيام يوي لاي بغي دين فري ني ني بو جيك دا واخني ام جيت دي جيل سي مبوكام نخ انما لا يلا واخ تي انما دا فاي تاك دا فاي نياك دا فاي مير ku te bokul do bok waye ku te gennitam do am keneen moy innama almu'minuna ikhwa ku bokul mu'minuna bokko ci do man dug mu ko nek fo nga gem yalla so bok ci bok yi waye tam ku nek julit ni do meuna genn am meen bok do ko am fi rek la innama lolay def day tak day mir bu ko duggul du man dugg waye ku ne ci biir tam do meuna genn ikhwana wax mo na wax rek al mu'minuna ikhwatun baxna de ci arab deful non de bi mo gën saf mo na wax tam innamal mu'minuna ikhwanun batay mbokk la de li gën saf xam na limuy wax de ikhwana wax ikhwa mbokk lay firi
ikhwan bok lay fi ay bokuñu ikhwan bok mu djégé la comme ko lay don sa bok yi fay don bi do mo ñay mbok la do badjir mbok la hmm to ñu don te mbok lañu waye ikhwan nak muy ñisses watam ni ikhwa yete fini ko nak ni ab julit de yute bokam mu lo fen bok ni mom kay bo beugé ben bok ci julit mu nek kon bu mu ko togn waye bu ko jébalé ñu togn ko mu ko sétal mu wax nak wax yo xani jar deg la muni mom sang bi kep ko xani ki da mbokum jul dafa am ab jafé jafé ab problème jafé jafé nga lijeenti ko yalla dina lijeenti yamal khiyama wax ngong nak xam yalla ni ku lijeenti sa mbok yamal khiyama man ma lay lijeenti kon ku lijeenti sa mbok bul xal sa mbok dara dedet diko yalla yalla nga amal affaire kon deke loy def ci sa mbok bu ci xaar mbok momu pour mu faylel dedet ci xoko mom yalla ni ku dimbali sa mbok eulek man malay dimbali ko wax la yalla bis bo nak khalaté ni yow mbok mi nga dimbali malay fay ñak ñaar yoon do fa yu de la waxo dara yalla man kana fi ajli aqi kana lahu fi hajatihi ku nek sa aaji mbok yamal khiyam yalla nek sa aaji mul nek aji sa bokk be nga nak yaakar ni elek mulay fay mom wala legi mulay fay dedet fekk len ko kon loy def ci ab nit na yalla tax do nga def lu da ngay ñakkat kenn la fay de loy def ci nit ta lenen tax lu yalla da ngay ñak do am dara o tega sa legi muniku sutural ab julit elek yamal xiyam yalla sutural fa ñepp bëgg suul fa suul nek amé solo kon nak lu way def dal ne ko def ngir yalla ku fayu nga fayu ku fayul nga fayu waye def yaay def lu mu reey reey waye keneen tax ñak nga de do fayu fi do fayu fe kon yalla yalla dimbal nu ba li ñuy def lepp yalla tax mu dimbal nu ba itam fulal nu li mu ñuy fay tibarak alquran karim ifatu rasul bakkar safara jango yi yok wursu ci barka alquran wassalamu alaykum wa rahmatullah.